ndax Adji Sarr dina continuer procès bii ñeel digganteem ak Ousmane Sonko mooy laaj bi ñu samp ndax Adji Sarr gis nañ ne moom bi mbir mi tàmbalee ba tey kenn déggatu ko fenn ndax ñi ngi ko làq waaye Adji Sarr ñëpp xam nañ ne amul fit ci digganteem ak Ousmane Sonko ndax lépp dañ ko koo defloo lépp dañ ko koo waxloo kenn umpalewul ne moom Adji Sarr yàggul dara dafa fàqoon jóge fi nga xam ni mooy fañ ko téewoon diggante Françoise Hélène Gaye kii di Gabrielle Kane ak maître El Hadji Diouf mi nga xam ni ñoom ñoo ko doon encadré moom Adji Sarr mu daw dem yoonam parce que xam na ni dafa nekk ci prison même bu fekkente ne moom mi ngi nekk dans de très bonnes conditions loolee nag nekk na loo xam ne mbir la bu sénégalais yëpp di naxarlu ndax ñu xam ne doomu jàmbur boobu ñu téye def ko comme ab esclave ñu bëri sax naan am na ñenn ci ñoom ñoo xam ne li ñuy séq ak moom doy na waar nekk na loo xam ne lu ñëpp di méttitu la waaye nag ku ci xaalis jaral yenn yi ba ëllëg nga def naka sudul noonu goo xam ne na nga koy rëccu sa girëb dund yow kese yaa koy wéetoo te sénégalais yi duñ la ci jàppale te dinañ jàppale fi dëgg féete te ñëpp xam nañ ni dëgg gi ci Ousmane Sonko la nekk. tey Ousmane Sonko wa ngi nii di waaj dem wuy ji ab convocation am sénégalais yëpp jug taxaw di ko jàppale c'est parce que dëgg moom la jiital ci ay kàddoom dëgg la wan sénégalais yi ci dëgg lay dox saa su nekk. moo tax nag loolee exemple la ku nekk war koo suivre ngir ëllëg bés boo amee ay jafe-jafe sénégalais yëpp daal di lay taxaw ndax nag sénégalais yi instant bi ñoo taxaw tem fas yéenee changer vision bi ñu am ci wàllum politique fas yéenee changer itam ni nga xam ni noonu lañ ci daan doxalee kenn soxlaatul junniy kenn soxlaatul tissu kenn sandwich wala boisson boo xam ni dañ la koy jox nga naan ko lekk sa mburu mu rees sa biir nga continuer di dund pendant des années ay jafe-jafe ak ay difficultés li nga xam ne nag Adji Sarr mile daal dina koy def ci digganteem ak Ousmane Sonko nekk na loo xam ne tôt ou tard la vérité finira par éclater dëgg gi dinañ ko xam fu mu féetee Adji Sarr ci boppam buñ ko ngëtanee bés bu fi Macky Sall jógee dina taxaw tem dévoiler tous les secrets yi nga xam ni moom la boobule dossier daal di làmboo waaye nag lu ci mënti xew mooy procès moom warul am ci mbir mi nga xam ne moo ñeel Sonko ak Adji Sarr li tax procès warul am dafa leer mooy que Adji Sarr rapport bi nga xam ne mooy rapport médical bi ñu ko defal dafa wane carrément que ne moom amut lenn loo xam ni dafa jugee ko ci Ousmane Sonko daal di ñëw ci moom amut itam li nga xam ni moom moo di sëy ci digganteem ak Ousmane Sonko ndax li nga xam ne rapport médical bi wane na ko mooy 48 heures yi mujj Adji Sarr amul lenn lum séq ak góor te nag moom moo porté plainte ki di Ousmane Sonko te ba noppi itam la nga xam ne moo di ab ndawam ñàkk na ko bu yàgg nekk na nag ay mbir yu bëri yoo xam ne boo ko dajalee da ngay xam ne bii lépp dossier bu vide la dossier politique la waaye nag kenn du accepter ñuy éliminer un adversaire politique di ko jaaralee ci ay mbirum mërs di ko jaaralee ci yoo xam ne yu ñàkk fayda la te Sénégal yi duñ ko setaan duñ ko nangu moo tax nag ñi ngi toog di xaar taxaw di xool président Macky Sall ak ay ñoñam nan lañ fas yéene doxalee seen diggante ak Ousmane Sonko ndax duñ leen may dara ci lu jëm ci loolu ndax lépp rek loo xam ne daal dinañ ko ciy def mu tollox injustice dinañ leen ko delloo ba ñu xam ne loolu kat moom mooy dëgg Ousmane Sonko moom na wuyu ji te ñëw na dem doxi ay soxlaam te ñëw waaye amul benn yoon sénégalais yi di nangu ñu koy dóor mandat de dépôt loolee mooy dëgg gi loolee mooy li fi nekk te sénégalais yëpp nañu vigilant bu baax a baax jéem a jàppale Ousmane Sonko à ce que li nga xam ne mi ngi koy yóotu ba tey mu mën cee jot muy réew mi jàppale ko itam ngir liberté mu mën koo am ak yelleefam mu mën koo lamboo ni mu wadee ndax tey jii population sénégalaise bi bu ñu yeewoo c'est grâce à Ousmane Sonko loolu moo tax nag il faut ñu daal di koy delloo njukkal en l'aidant à ne pas être le prisonnier politique du président Macky Sall Adji Sarr nag moom wax Ousmane Sonko seen mbir ak lu mënti xew dina leer te yàlla moom mooy wane lépp comme ni mu suturaalee ba tey Ousmane Sonko ñu dàq ci fonction publique tey mu nekk le numéro 1 ci wàllum politique au Sénégal le plus probable à devenir le prochain président du Sénégal loolu nag nekk na loo xam ne yàllaa koy dogal boo ko nanguwut da ngay sonn sa xol day jeex te doo ci mën lenn mbokki internet yi safoo seetaan AGT News ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné suñu chaîne saa su ne dinañ leen defal ay jàngat di leen dégtal itam ay xibaar yu wér te wóor